bu ñu jógee ci tomb boobu noonu ñu ñëw ci affaire saagu Wally Seck bi ndax dama dégg ci benn émission boo nekkoon yow ak Ndiaye Doss ngay wax lii la gën a naqari mooy saag bi mu téye waaye moom dafay wootee Baye Fall suñu Cheikh Jëmbul démb ci tàkkusaan génn na wax yéen ba xam ndax da ngeen di am benn action contre moom wala da ngeen koy dànkaafu mu teg affaire saag yi waaw wala déet non action moom amut moom def na ko Sénégal gépp naqaru nañ ko d'abord muy waa réew mi nga xam ni dañuy contre homosexualité dañuy contre mboolem yooyu nga xam ni day changer comportement wu nit ñi yooyu nga xam ni day te ñoo yey contre ko ndax yàlla moo ni rëbb na góor buy nur nur lu jigéen rëbb na jigéen buy nur nur lu góor li ma wax ci émission bi leer dama leen man affaire góor jigéen ak yooyu du ma ci sori ndax awma ci lu ma leer lu ma wax ci lu ma leer waaye d'abord li may naqarlu mooy saag bi ma yor donte moom nee na cartable la man ci samay bët saagub jigéen la te 99% ci Sénégal yi ci seeni bët saagub jigéen la xëy na moom la nekk ci ay bëtam cartable léegi nag dama leen man saag bi naqariwu ma waaye li ma gën a naqari ci saag bi mu gàddu nga xam ne naqar na ñëpp mooy moom ñu ko gàddu sama sëriñ lañ ci doomal ndax man sëriñ Cheikh Ibrahima Fall mooy sama sëriñ te fu mu toll di ko rabadiki naan Cheikh Ibrahima bu defee la gën a ñaaw buñ ko invité mu tàpp loxo bi ñu traité Baye Fall ne ci yaramam dama ne loolu man mooy naqaru xol bi ma ci am loolu man laa ci am comme naqar na ma d'abord en tant que sénégalais en tant que patriote koo xam ne bëggoo lu ñaaw màgg ci réew mi te gis naa ne mi ngi promouvoir ay style vestimentaire yoo xam ne baaxul ci suñuy ndaw kenn ci ñun bëggut doomam yor ko kenn ci ñun bëggut ab sëtam yor ko quand même léegi nag bu ñu gisee kuy promouvoir lu mel noonu ça nous fait mal au cœur